ci yooyu mooy xolal yow instant bii nii wax nga ma say qualité jabar bu ma sonn saa bu mu ñëw ma xoolal sama bopp. Ok dama la xam dinañ jéem a xool Faye foo ko rubee mais bii moom amul. Ah baax dina leer bii amul mais yàggul mi ngi ñëw fi nii ko nekk. Boy yow instant bii say qualité jabar wax nga ma. Allo oui ça va naka nu non instant bii nag xaw naa sori de xaw naa sori nii mais yow instant bi mënoo ko job sans ma ñëw wala bon ok d' accord léegi xoolal wér ma maa ngi ñëw ok wax naa du ma yaakaar de moom nga wax ni maa ngi ñëw wax waaye non sérieusement boy maa ngi ñëw yow tey jii nii nga bàyyiloo ma sama liggéey sama yitte yëpp dégg nga man nar a yendu ak yow ak soxna si nga naan maa ngi ñëw li nga wax ni foo ko dégg woon urgent du ma dem mais yow xam nga ma yow xam nga man maa la gën a yaakaar di gis soxna si ah non boy sañoo loolu nag mais da lay leen yow yoon yemu ci benn xam nga beneen yoon mooy dàq beneen damay ñëw yéen léegi taxawal léegi nangu woo yendu léegi xaar mi ngi ñëw bu ñëwee nga gis ko rek après nga dem loolu loolu métti wu xoolal instant bi nee naa ko maa ngi ñëw jéggal ma ko ba beneen yoon soxna si bu ñëwee jéggalul ma ko ne ko maa ngi ñëw beneen yoon xam nga def yendu tu vois jàppale ma rek kon da ngay dem nii jaaxal li ciy jàpp nag yow xam nga mooy loolu waaye baax na ñu dem ma gunge la ah en tout cas daal trahison nga jot a dem. Yaa ngi door a yegg si naa la maa la rab ci doone maa ngi ko ngeen jàmm maa am jàmm na nga yàgg mauvais bi dama yàgg si yoon bi embouteillage bi rek yaa ngi door a yegg si maa ngi door a yegg si mën nga doon ndax naan ma yaa ngi fii tout près mais moom fi am sa copain bi nga war a présenté ah kon da ngay waar dem na léegi mu tax dafa amoon nag benn appel urgent bu ko woo ñu dañ ko soxla liggéey mënul woon xaar pourtant nag dafa waroon yendu si dèjà mais dafa obligé dem insisté naa ba sonn au moins nee naa ko toogal gis soxna si après nga dem yow am naa lu ma mais mooy loolu kooku moom fallait ko nga gis ko parce que maa moom yàgg nañu depuis Saint Louis depuis temps booy dañu xamante ba tey xam nga bokk na ci sama meilleur ami fallait que ma présenté la mais day noonu la demee situation oblige mais quand même dina fi dellu si waat yendu si boobu nag moom def naa ne fi la lay fi naa rattrapé lépp léegi xam nga da ngay def dañ koy invité yendu su ñëwee ma toppatoo ko waxtaan ak moom dalal ko ah dama lay wax rek mu xam ne am na jabar tagg naa la ci moom de am na jabar mu rusloo rek non amagul jabar amagul jabar ah kon jeex na bu ñuy naxam ne fekk jekk ah man loolu laa bëgg de kon jeex na ma foo jëm ni dama war a bougé nii léegi dafa am ay commandes yu ma war a dem jëli man jour bu ma espéré dañoo war a toog rek yaatal rek ngeen da ngay dem liggéey pee demee noonu man mii daf may bett à chaque fois te mënoo bañ donc liggéey bi mënul xaar commandes yi faw ma jëli ko ñëwaat mais xarijaa tamit ci la je comprends je comprends parfaitement mais du ma yàgg t' inquiète pas dama koy jël te xam naa ne après fii laay dellu si waat ok dégg nga du ma yàgg ok léegi dem balaa ok oui allo yaay boy tey nan lay nekkee si jàmm yaay nan laa mën a nekkee si jàmm ñàkk sama jëkkër yàkkul dara yaay sama wujju feccoog lu nekk la may wax te mënuma wa sa mbàjjan di ko wax dafay gën a indi ay problème yaay ñu bisi nekk ak ma yaay mënuma fi nekk ñu bisi nekk ak ma yaay lan lay muñ lan laa fiy muñ
ko waron tax mama nekkati fi yé yaay ñi bisé bo ñi bisé lé rek ma sank yaay mënatu ma fi nekk fi dara sa fatu ma fi fete sama victoire nga xamne mak sama khalilou lay bi kessé ñoy nekk ci kër gi ay way enfin liberté déjà mi ngi ñëw ma la koy présenter muy daw tu dara mon amour xolo gis nga man dofuma jume japp ma yaangi deg sen réaction bi c'est pas normal eh si gën nga wax ak man fi wax ma lan mo xew mon amour tu dara man damay gën wala lan
Donc, ni ngeen réactionné nga fogné c'est normal. Eh xolo buma wax lolou ma bëggul wax ni. Yabo ma ta du tay nga may yab. Fa nga ak dina la expliquer. Mais waxal ma dégg. Dina la expliquer, c'est pas le moment. C'est pas le moment moy la. Waxal lan mo xew. Defal ndank. Essay dama tit dama stressé wu. Dina la. Mais lan ngay tit wax ma? Dina la wax mon amour. C'est pas le moment. S'il te plaît. Eh mais dama bëgg dof wala la? Ñaan ñi fa lañ wara xamanté. Khadija. Gis nga man, takuma jabar bo xamanteni daf may fenn. Soit dang may wax vérité bi ma xam wala nga jël say bagage nga genn nekuma sax nak di ci négocier momo c'est mon ex la momo lol mënu nek. Mom donna mo Khadija. Non mais kon yow la wa man la musuñu dund dara lu ñaar mais nak rafetul ma lay neub sama digënté ak mom. Waye lolou lepp so gisé mo am parce que dama la bëgg rek té bëgguma la ñak encore une fois bul xalaat dara lu ñaaw sama digënté ak mom ndax dara xewul suñu digënté yo yo mom kon di ngeen doon genn bien avant man dama doon genn ak mom té sama digënté ak mom yalla dogalu ci sey mais man ak mom lu yag la wo